wante itamit ñi nekk ci suñuy plateforme digitale nga xamante ni ce sont des inconditionnels les inconditionnels nag bokk na ci Mame Mbaye Ndiaye ñoom président Doudou Wade Pierre Simon Faye certainement am nga benn inconditionnel xam naa boo xam ne mi ngi ak ñoo bëri ak ñoo bëri à commencer par sans waa kër sans waa dëkk à commencer par waa Thiès la commune de Fandène à commencer par également Dakar parce que xam nga Ndakaaru moom daanaka ñëpp fi daje da ngay dajeeg nit mu xàmmee la taxaw war a waxtaan ak yow ndeysaan di rafetlu liggéey bi bu loxo loolu macha allah vraiment da ngaa bëri fans sama biir koñ léeg-léeg ma dox nii diggante ay 10 mètres yooyu bu nit xàmmee la da ngay taxaw waxtaan ak ñoom et puis ñuy rafetlu liggéey bi surtout pour waa matinal c'est la magie de la télé. mais souvent c'est vraiment peut-être ay encouragement nit ñi di rafetlu liggéey bi mais souvent également ñàkku ci da ngay dajeek nit ñoo xam ne dañ lay critiquer ca la ngay wax wala la ngay def mais toujours est-il que rek dañ la koy nangul dañ lay nangul sa argumentaire boo leen expliquer ñoom également ñu am seen position mais loolu yëpp penc mi la c'est la démocratie ku ci nekk ak sa xalaat nee naa leen moom man aw ma xam-xam aw ma monopole connaissance aw ma monopole du savoir donc li may wax wala li Mamadou Fofana di wax wala li Mame Mbaye di wax ku ci nekk ak fa nga ko teg l'essentiel est que rek nga honnête ca la ngay wax te nga am foo ko teg boo amee foo ko teg rek nit ku lay dégloo xel dina xam ne kii am na wàllam ci dëgg gi parce que lii Bokar di wax ma koy wax toujours mooy ku ci nekk ak sa dëgg te sa dëgg tam du dëggu ñëpp comme xam nga ne am nga sa dëgg nag nangulal ñeneen ñi également seen dëgg donc loolu mooy mën a tax ba ñu mën a ànd wuute ay xalaat mais ku ne tamit ànd ak moromam nangul ko et puis ça continue donc li ñu fiy wax yëpp après nit ñi ñooy apprécier justement ñi apprécier yi tamit ñoom itam nañu joxe ay appréciation yoo xamante ni mën nañu jëriñ ñun mais pas ay critiques yoo xamante ni ça va être assez personnel parce que parfois même sur la toile on va dire oui on en rencontre mais man je me suis fait une option souvent je ne je regarde pas les commentaires lu tax duñu xool sax ñun lu ci ëpp duñu xool seen commentaire des fois nga gis ku la ci saaga wallaay wax ci loo xamante ni wala wax sax sa morom lu ko métti kooku mën na jàkkaarloo yónni la man yow rek laa bëgg yow rek laay déglu c'est méchant en fait c'est pas bien c'est malhonnête donc man critique bi ma bañ mooy ngay critiquer nit ki ci mbir bu personnel boo xam ne yow da ngay dindi la mu wax te doo fa teg dara yow boo àndul ca la ma wax la ma argumenté la ma gis la ma analyser mais tegal ma leneen à la place amaana sax yow mën nga maa convaincre nga dimbali ma man ma xam ne tam juum effectivement et loolu bu ñu juumee ñun tam dañ koy nangu ñaat yoon lañ fi jéggalu ci peut-être wax nañu wax joo xam ne xëy na neexul nit ñi wala wax nañu wax joo xam ne am na njuumte mais ñu nangu ne njuumte la mais ñu jubanti ko ñu corriger donc ay nit lañu on n'a pas le monopole du savoir pensée unique je pense que amul Sénégal te bu doon pensée unique yàlla duñu sàkk ñu wuute amul àddina donc nit ñi également nañu comprendre mais li may faral di wax rek de toute façon nous on veut toujours être honnête dans ce que nous disons te day gën a yomb alors nit ñi nangul ñu ko on essaie toujours de faire bien les choses en tout cas nous ne sommes pas des donneurs de leçons c'est ça du ñu ay donneurs de leçons dañuy commenter rek actualité bi ñu fi tax a toog du dëgg Mame Mbaye Ndiaye noppi nga ba dëgg la baa weem yomb naroon na wax non bul wax bul wax ndeysaan en suma la jot nee na vérité waaw waa Ndondol également ñu ngi ñuy nuyu voilà ñoom tamit Ndondol sama grand géej ji Diouf moom également ñoom it Ndondol c'est un peu dans la région de Fatick je crois. de Fatick. waaw Lamine Aw bu Thiès de la part de Mame Sidi ñu ngi lay nuyu moom tamit Thiès de dëkk ndeysaan. waaw sa vocabulaire olof moom il faut mu xoolaat ko parce que li nga mënoon a wax fii moom waaw ma laal ba nag sax. ayca moom sax benn jarbaat boo xam ne dafay anniversaire. nga tey la samedi dama ciy profité dafay galayaade. mais nag temps amul. Talla Wade mi depuis Canada sama jarbaat la max moom ñoo bokk yaay laay mën a wax parce que yaay mooy sunu taaw mais mooy sama yaay. Marietou Ndiaye yow dundal wéral ndax boo jëlee fulla ji sa yaay fayda ji sa yaay. taa Marietou jom ji sa yaay. waay ak détermination engagement bi nga xam ne sa baay moom laa ne boo ko boolee yow faw nga avancer donc duñ la teel a gërëm Ndondol région de Diourbel. voilà région de Diourbel c'est vrai duñ la teel a gërëm. ndax dans le département de Bombay. donc yow Talla Wade dundal wéral amal jàmm xam nga amal fu laay dund rek fi nga teg sa tànk bu ko tegg mu sax xippi xool nit ndeysaan te bu naa nekk xale man rek la xam dama ko daan yëkkati fu ne
mais fu mu nekk man dama enu di daw. donc macha allah dundal loolu la yàlla dogal Talla Wade ak première dame sama jabar ji Jama Sow madame Ndiaye mooy première dame sama jabaru mag la mooy aawam Massamba Ndiaye ak papam Pape El Hadji Jibi Sow kër Mbay Fall école Founi donc yéen dund leen wér leen amal jàmm madame Ndiaye xam naa tey kër ga moom dana yëngu après si kanam tout sama wàccee fa laay dem parce que anniversaire bi dafa am solo waaw ak kan ci kii kan la man ay anniversaire rek nag dee koy fayeeku nag Raan Baye Raan depuis Chine nee na jabaram dafay anniversaire Amina Mbeng madame Diouf depuis Chine amuñu fépp lañuy d'accord maam fan moo nekk rek Ndondol bi ma doon tudd sànq dëkku Géeju Diouf voilà Ndondol est à côté de Réfane ayca voilà Réfane c'est dans le département de Bombay région de Diourbel voilà jërëjëf boss yow tam am na ku ne ma nuyu la am na ku ne naa nuyu ñëpp nuyu naa wax naa ñëpp si plateau bu des moomu du foofu naa ko nuyu te nuyu naa la si suba ñu door ko Lalla Coulibaly depuis Bordeaux ñu koy nuyu ak sam bàjjen Hélène Ndiaye zone des ballons non commencé gul dem toog leen noonu si canapé bi invité dañu doon ñëw jubal ci plateau invité suba teel bi ñoom laa jàkkaarloo bokk yow Asiya ñaa ngi jàkkaarloo kii nar a dugg doo ko wax dama toog déedéet mënoon na ñëw toog seetaan dañuy yegg si waa régie ñu ñëw toog non waa régie dinañu wax ak ñoom waaw kon toog leen dañ leen bëggoon invité ngeen ñëw toog tey la samedi daal ñu ngi noonu dañ ko oyofal rek da ngeen ñëw pour suba teel très bien foo leen bokk en parti bu bees candidat ngeen yow noo tudd Youssoufa Karim Youssoufa Badji Mbodj fara yow kooku candidat bu mag la xamoo ko c'est que dañ nekk direct bi quoi dama lay defal promo bi waaw Youssoufa Mbodj annoncé ko ci émission candidat la sama morom la booy seet sa parti nu mu tudd Alliance patriotique du millénium du millénium moom laa wax millénium moom millénium la woote APM voilà dina moo nekk invité bi ci kanam tuuti candidat yi nag fekk ñun nag dañu bëri ay candidat 200 et quelques léegi ñu yegg 300 259 yow boo ko yeneen yi laaj ko ci 250 moom fan la toll ci 250 non bu yow say parrainage mat na wala ma tagul gisuma ne ne parrainage am léegi mu mat baago bu ñëw mu yegg programme donc tout à l'heure ci biir suba teel waaw incha allah moom ak nitam bi mu àndal ñu ngi foofu toog ayca ñu doore ko tribune yéene kaay kan moo yëg ci kaw tribune bi tey la course moom patriotisme la te xaw ma waaye kii itam patriote la moom it parce que Ousmane Sonko tey moo yëg ci kaw tribune bi temps yi sax moom rek moo yëg ci kaw tribune bi mu yëg ci kaw tribune bi noonu la waaw yàgg na nag ay affaire ñu yëg ci kaw tribune bi réintégration du leader de Pastef bu fekkee nag waa Pastef yi loolu lañ doon xaar ngir yaakaar ne Ousmane Sonko dana nekk candidat ci présidentielle bi ñu dëgmal antoogul mënagul nekk ndax nag cour suprême si boppam li ñu naan casse on casse tout cour suprême kase na lépp cour suprême kase na lépp la cour suprême déclare recevable le pourvoi de l' état du Sénégal kay ndax état du Sénégal kat le juge Sabassy Faye defoon dana mukk d' accord ma déedéet kenn du dugal turam nee na loolu tam lu xel mën a dégg la jël na pataas bu tàng bi nag jébbal na ko tribunal d' instance bu Dakar tribunal boobu am na fukki fan ngir mën a sëgg ci dossier fukki fan yooyu bu dikkee ñu war a tëggaatum procès li si des si utum parrainage yi baa du jeex non temps du am comme ni ko Abdoulaye Tine waxee rek maître Abdoulaye Tine si temps amatul de Omar Sow ma leen nuyu bu baax waaye xaw a compliqué trop sama xuloo waale ji mu ngoog cour suprême en tout cas foofu la toll waa F24 ñu ngay alerté ba noppi nag ñoom wax fa dëgg comme d'habitude communiqué jamono joojee affaire Allô Sénégal Mame Mbaye Niang dañoo portoon plainte sunu naataangoo yi am na muy PDG ba ak 3 agents yi ña nga ca kaso ba am na ñaar ñoo xam ne ñi koy ree koy liir am na Nayem Diop nuyu nañ la sa Kër Massar wala Kër Mbaye Fall opération dans la région de Ziguinchor 2 kilogrammes ci cocaïne daanaka ñu xayma ko ci 160 millions suñuy koppar la ñu teg loxo yéenekaay bi daal na ciy dikka yéenekaay ba tey ñëw ci président de la République Macky Sall tournée économique bi mu sumb foofee sa diwaanu Fatick 483 ci ay milliards la fa investiroon en tout cas tribune yéenekaay daf ko yóbbu vaar te fi président Macky Sall vaar nee na ko 2015 2023 dugal nga Fatick moom nga wax ne investir nga Fatick 483 milliards ndax soppi na xar kanam
ndax fii ñu toll ni boo xoolee Fatick di nga gis ne dugal nañ fa milliard lii tribune yéene kaay yóbbu na ko VAR di ko fàttali jamono joojee offense à la communauté Tidiane deuxième retour de parquet pour Oustaz Oumar Sall nee naa leen loxo kii génn sama xarit bi Zeka moom kan ma koy nuyu dama koy yem nag taalibe Cheikh bu mag bi dama koy nuyu bu baax laas yéene kaay ne le miracle ne s'est pas produit moo tax nag démb daanaka les patriotes yëpp démb nelaw yaakaar bu tas la ñoom seen xol neexul man am na si groupe WhatsApp kii TikTok bu ma doon romb ba yegg fa kooku benn daam mi ngi naan dama ne bi ngeen xamee ne ñu ñëpp dañoo takk lu tax yéen sëriñ yi nekk ci biir Pastef tikkiw leen ñu fi mu nekk mën duñu def dara dañ toog di xulli rek yéen ñi takk nañu tikki leen ñu dee jàmm tey ñu sàggate ma bu ma tooy comme xam nga ko rek baax gis naa ko am nga du ma lire commentaire dëgg na yàlla du ma lire commentaire am de liirul commentaire Adja Fatou Sow l'honorable député Adja Fatou Sow sama xarit bi borom Karim 15 nee na coow li léegi mu jeex ndax Karim bay dawa léegi mu dikk le miracle ne s'est pas produit dossier Sonko devant la Cour suprême en cas yéen kaay bi dikk na également ci CEDEAO confirme la dissolution de PASTEF CEDEAO ko nangu na loolu te pourtant ñoom bu ñu demee CEDEAO amoon nañu yaakaar de parce que ni fa gars yi doon plaider Juan Branco ñu koy tàcc di ko kii ñëpp amoon nañ yaakaar mais CEDEAO nag yaakaar bu tas la leen jox xam nga ne lii kenn du ko def CEDEAO xam nga CEDEAO boobu tamit laaj na beneen jàngat CEDEAO la même cour moo joxoon Khalifa Sall ak Karim Wade dëgg ci kaw état bu Sénégal lu tax dëgg googu mu xañ ko Ousmane Sonko ça également ces avocats doivent se poser des questions est-ce que du ñoom ñoo mal abordé le dossier est-ce que du ñoom ñoo mal engagé également la bataille juridique loolu tamit c'est vrai aussi hein. loolu tam mën na ne mais il paraît des na beneen cour boo xam ne nii bu nu mu tudd cour bu am na nu mu tudd de Afrique des droits de l'homme xam nga lan am na bu bees boo xam ne mën nañ fa am na yooyu ay saisine la mën nañ fa prox ndoolu tamit loolu ay saisine la rek pour clamer cour africaine des droits de l'homme yooyu ay saisine la rek pour dem clamer ji donc waaw pour dem clamer rek te yàlla dem boole ji te yàlla l'honorable député Mame Diarra Fam naka dara la ci de non gars yi dañuy commenté ba nga xam ne non yéen seen matinale c'est très suivi nag yéen seen matinale bi. ñu ne Juan Branco dara la ci da nga xeeb sa bopp ci sa matinale yow. ayca mu ngoog Fatick déroule tapis rouge mu ngoog ci njiitu réew mi président Macky Sall ak tournée bi nga xam ne amoon na ko dossier Sonko bi en tout cas CEDEAO dafa confirmer dissolution bu parti Pastef Cour suprême casse la décision du juge de Ziguinchor kon dem nga ay kas-kas rek la ay kas-kas benn daal lañ xam ne yeggu kas gi yeggu fa muy réintégration turam ci liste bi dañ leen yóbbu tribunal d'instance bu Dakar yéen kaay bi daal na si du coup de théâtre donc la juge Aïssata Diallo ba boude le délibéré dafa jot a génn jotul déglu lépp yàlla baax na yéen kaay bi naan fàttali na président Macky Sall tribune nee na que 483 milliards 2013 2023 2015 2023 xaw ma nga dugal ci Fatick Le Soleil yéen kaay nee na conseil présidentiel territorial avec pour accélérer le développement de la région c'est 853 milliards de francs CFA lañ fas yéene dugal Fatick double bi 483 tey ñoo ngi ci 853 17 mesures phares en tout cas moom la ñu fas yéene dugal foofee ñu di kàcci Ousmane Sonko ci l'Observateur 2 verdicts judiciaires défavorables kon Sonko nag démb moom wax fa dëgg ku nekk ak sa ajjuma waaye ajjumay démbam ji neexul benn yoon Sonko ajjumay démbam ji neexul benn yoon ñaari ëttu attekaay yu mu dugaloon ay recours yëpp bu si nekk daf cee dañ ka kase dañ naan kas fépp kas tout yéene kaay bi daal na ciy dikk na également ci président Macky Sall nee na boo leen yaakaaree ne man dinaa toog di sàggat di ngeen di taal génn ndax ngeen seen bopp nee na yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nas di nocci di xool noo leen di dëbbee dëkk bi bee boo ngeen génn ci ba mu set ne boo leen xamoon li ma xam doo leen ci dugg président Macky Sall nee ba kër baa mi joxe lenge yi boo téye réew sax ay kàddu de ay kàddu moo ko xam ne ay kàddoom la moom waaye nag ñëwaat nañ sax ci Vox Populi ana Vox Populi boo leen ko gisee wax leen ma day ñëwaat baa ma dem ci l'exclusif ma nga xam ne ñëw na Sonko xam nga am na parce que dañoo wax Sonko fépp partout everywhere waaye yéen a kaay l'exclusif nekk Sonko perd partout fépp everywhere donc fu mu nekk Sonko perd partout le leader de Pastef rate 2 grandes batailles
La CEDEAO rejette ces requêtes. La Cour suprême casse le verdict donc de Sabassi Faye. Réinscription sur les listes et obtention de fiches de parrainage. Ce n'est pas demain, la veille. Donc boobu moom ba tey des na. Tribunal d'instance bu Dakar la ñu jox pataas bu tàng bi. Donc moo war a mën a sëgg ci dossier boobu. Dissolution bu Pastef, les juges africains refusent de s'en mêler. C'est ñoo nekk. parti bu ñu tasaat bu ñu tasul comme état du Sénégal tas na dañ see maam. nee na comme seen potul biir la yéen waxtaane leen kër. Thione Niang nee na candidat la comme kenn mu nekkee candidat. nee na bëgg na nekk candidat. Assemblée générale la woote mouvement jëf jot na sa séntu nee na ñu ngi naan dëkk bi ñu ngi tabax ay tali ñu ngi xëcc ay tali nee na tali yooyu ñu tabax boo demee ay jaaykat ngay fekk ci boor ba. dañoo jaaye ba dog te weer te buñ jaayee ba laal li njëgu paas bu leen teg si tali bi ñu ñibbi sax amuñu ko nga dëkk bu metti moom Thione nee na réew mi fi ñu toll nii moom xol bu naqadi lay amee bu gisee ay ndaw di jël gaal yi di faatu nee na loolu ci boppam moo war a tax ñoom ñëpp jeunes yi ñu war a jël engagement ngir jëli fi li fi ne Thione Niang mooy wax de candidat la de lii la yëkkati kon foofee nga xam ne moom moo di sa séntu doon ñaawlu fii réew mi toll ba tey ñun dañoo bëri ay candidat ñoo ngi ci ñaata am na ku désisté ci 250 yi. L'évidence yéene kaay nee na Sonko presque out ndax bu fekkee am na ñoo xam ne ñoo bëgg a wutu président Macky Sall moom ci boppam jegeegul de pareegul de mais kii li mu wax Cheikh Mamadou Dieng mi coalition ëllëg si biir arc-en-ciel ces élections seront celles des jeunes parce qu'ils sont les grands oubliés de la politique de Macky jeunes yi jël nañ gaal gi xanaa ki yëgul ne jeunes yi génn wàll gi jël nañ gaal gi dana de réew mi quotidien nee na double peine contre Sonko fu mu nekk ni nag daanaka yombul benn yoon ci moom yéeni kaay bi di direct news foofu la génne double revers pour Ousmane Sonko. La Cour suprême a annulé la décision du tribunal de Ziguinchor ordonnant donc la réintégration d'Ousmane Sonko sur les listes boo gisee may wax Sonko tey nag parce que Sonko moo nekk rek ci yéeni kaay yëpp tey moom la parce que démb loolu la woon moo nekkoon actualité bi décision de la Cour suprême et de la CEDEAO double revers pour Sonko. Walf Quotidien foofu la génne les motivations des juges vers la forclusion donc du leader de Pastef waaye Pape Sène nii suñu naataangoo la su ma juumul ca Walf dañu ko téyendi ba léegi ndax lan diffusion de fausses nouvelles xanaa waa kii yëguñu ko Synpics syndicat taskatu xibaar Ousmane Sonko contre l'état du Sénégal le double revers ndax yaakaar tas na xalam demoon da bay neex en tout cas gum nga dog na président Macky Sall tournée économique bi sa Fatick nous vise moom mi ngi ci 100%. Très bien ñu ci kanam raw li gët cour de justice bu CEDEAO la Cour suprême et mobilisation Sonko est sur 3 défaites en une journée donc nag fu mu nekk nii daanaka ñetteelu défaite benn la 3 défaites ma lire ko nag dinañ ñëw ci défaite bi kan ci est-ce que journal bi wax na ko lu mu wax ñetteel bi en tout cas benn bi mooy parti bi ñu tas te CEDEAO daf cee maanu beneen bi mooy turam bi ñu waroon dugal ci liste bi ñu nekk da ngay xaar boobu mënagul ne Cour suprême ne dañuy àtte dañ koy yóbbu ba fële tribunal d'instance bu Dakar ñetteel bi ñoo bëggoon manifester wuñu nga dëgg parce que même ci département yeneen yi xam nga fépp lañ dugaloon ay manifestation am na si ñoo xam ne moom dañ ne leen waaw ba ñuy waaj a kii ñu woowaat leen ne leen kaay leen ngeen ñu ne leen déet donc ñu doon manifester ñu bari mu jëwul ak de journée de tous les dangers à journée rien du tout waaw wax nga journal bee ko wax waaw moom journal bay wax ñun koy après luñ ñu ci wax dañoo tooñ rek waaye journal bi mooy wax ñu wax journal itam ñoo fi xëy itam démb wax de tous les dangers man xeeti titre yooyu laa mënul moom ñoo war a bàyyi day raglu vendredi de tous les dangers di tiitlu nit ñi mais c'est la presse danger baa ngi nii xale yi yaa ngi jël gaal gi di dem loolooy waxuñu ci loolu xale yaa ngi dee ci géej gi ñu ne xale yaa ngi dee ci géej gi danger baa ngi ci géej gi waaye ñoom dëkk bi tey mu tàkk lii di xeeñ neexul ajjuma yi talaatay ndeer xaw ma ça chauffe jàmm rek box boobu di daal di ñëw recours devant la Cour suprême et la Cour de justice de la CEDEAO Sonko perd et rebelote en tout cas rebelote bi nag moo di wax fa dëgg neex yàlla ñu ngi koy xaaral di feex 10 jours ñu war a sëggaat ci dossier am kii nga xam ne mooy nit dof ma ñu fi bàyyi woon mujj nañ ko jàppaat moom ci moom lan la def
encore arrêté pour appel à l'insurrection. nit dof du contrôle sous contrôle judiciaire la nekkoon wala ki la nekkoon. sursis je crois maanaam sursis boo si nekkee lépp lu nga xam ne moo taxoon nga dugg fa da nga koy moytu. sous contrôle judiciaire la nekkoon. donc dafa am lu ñu ko doon tere. léegi ñu jàppaat ko ci appel à l'insurrection moom nit dof ni mu génnee noonu la duggaate parce que ñu koy yàgg la ci ndumbelaan. ñu doon ci ndumbelaan temps yi. yaa Oustaz Assane Seck nag. jàpp leen ci ngeen bàyyi. ñu dimbali rek. ndax foofu du place am. ba fa dëgg neex yàlla loo leen ci man def leen ko. loo leen ci man def leen ko Oustaz Assane Seck foofu du place am. aywa lan moo gën a fës ci xibaar yi Mame Mbaye. la ca gën a fës moo di marathon budgétaire ba nga xam ne député yi tey jii ña nga ci assemblée nationale xam nga ne ci fàttali juróom-ñaari milliards mooy budget ba ñu la ca gën a fës ñu jagleel ko plan Sénégal émergent nga xam ne wàllum infrastructure énergie agriculture bokk na ci li nga xam ne moom mooy priorité daañ dikkaat ci bésub démb ci àjjuma ji xam ngeen ne patriotes yi am na ci ñaar tey décision yi ñu doon xaar daanaka ñaari dañ see lajj mu di cour de justice bu CEDEAO ak na cour suprême daanaka seen ak sàkkuteef lu ca bari du kon yaakaar gu tas lañ sàmmee daan ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar avocat maître Abdoulaye Tine nekkoon cour suprême na mu doxale de boo xoolee raisonnement bi lépp aw na ci yoon xanaa kay fu mu nekk nii kay mooy Ousmane Sonko mën a xam ne temps amatul te li ci des bareetul ak bokkam daal dañu kaa lambaamee tàggat yaram li yéen kay xëy dëxëñ mooy ndar képp bi la jotaay xibaar faram-fàcce gi dañ ci ànd ak Mamadou Fofana ak Simon Faye